ma la sutee loolu laa dàkkee wax waxal li ma la sutee dàkkee daa la ko wax yow am nga fit ñeme nga capable nga ana moom ak interview Okay, Yaay xoolal du ma lay permettre nga naan ma muuma. yow permettre ma ko yàlla suñu borom moo la def muuma maanaam yow ndeysaan àdduna neex na muuma bii ñu boole suñu bopp mu ngi naan du ma la gis nga noppal ma laaj ma ñaari laaj ma dem. dang may mën a ako det sa nga déglu ma ba sama taal naa ko ako det ñuy ndogu dama fa bàyyi yow nga xam ne ba nga salaamaaleykum ñu ndogu ba pare noppal ma waa yow dana ma waxal li yow damay dem kon mën ngaa yow léegi yow te exemple boo ma doon posé question loo may wax. yàlla karim ñëwal macha allah nga yem ñëwal ñàkk macha allah. ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy ndogu kii ak baax na maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom kawel la fi nga nekk nii balaa diwal yàlla nekk fa ko gën a kawe Ngoné Mbaye sama xarit la Ngoné Mbaye ku baax la Ngoné Mbaye nekk jigéen ju mën góor jigéen ju jàmbaare Ngoné Mbaye nekk jigéen yi nga xam ne xaarul góor ci dara li muy def nii yàgg na koo def mis na koo defaat mën social dafa xam social jërëjëf yow jërëjëf yàlla na la yàlla def sa gémmiñ yàlla na ko yàlla taxal sa gémmiñ gi yàlla na ko yàlla taxal yéen jërë ngeen def coupé leen Je porte et je porterai toujours la voix. Nous faisons partir de la société. Laissons-nous s'exprimer. Nous avons le droit d'être entendus comme tous.